5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar maire bu Ziguinchor président Sonko defati na lu kenn mësul def ci Sénégal mu dipp appareil boo xam ne daf ko def fa nga xam ne rek moo di ca mairie ba nekk ca Ziguinchor mu di ab système pointage boo xam ne daf ko fa def moom mii di président Sonko ngir rek mën a xam ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee ku nekk heure bi ngay ñëw ak heure bi ngay wàcc da nga ñëw rek teg sa loxo rek boo tegee sa loxo rek ñu mën la identifier xam heure bi ngay ñëw ak heure bi ngay wàcc loolee président Sonko moo ko daal def daal foofee nga xam ne rek moo di ca maire ba nekk ca Ziguinchor ngir rek mën a xam ña nga xam ne ñoo fay liggéeyee ku nekk heure bi ngay ñëw soo ñëwee rek da ngay teg sa loxo rek soo tegee sa loxo ñu xam heure bi nga ñëw niki noonu booy wàcc niki noonu ngay def tamit teg sa loxo rek ñi mën xam heure bi nga wàcc loolee la Sonko def ca maire Ziguinchor ngir rek mën a xam ña fay liggéey ku nekk ba xam respecté nga sa liggéey loolee daal la Sonko def foofee ca Ziguinchor mu nekk loo xam ne rek lu kenn mësul def la ci Sénégal voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.